jërë ngeen def mbokk yi kon gannaaw ba leen nuyoo siyaare leen leen wax ngeen abonné seen site internet Seneweb TV tey seen émission pencoo am réew ndax mën naa développé langue jàmbur tey loolu mooy suñu thème waaye balaa boobu ñuy nuyu ñu ci hôpitaux yi leen ñaanal yàlla yëkkati leen di ñaanal way daw yi suñu borom xaar leen àjjana nuyu ministre bu waa yi ministre militaire yi téyeer yi commerçant yi ñoo ngi nuyu ñëpp di leen siyaare ñu fàtte Cheikh Kane ñoo ngi nuyu di ko siyaare ak Baye Garas Gueye Baye Mor Jiiri Kane ñoo ngi nuyu ñëpp di leen siyaare kon ñu jox FCS mu nuyoo. waaw maa ngi lay fay Mame Mor di nuyu Pape Ndiaye Dara di nuyu ñëpp ñi nga xam ne si ñu ngi safoo Seneweb TV bi di wax ngeen abonné di partager vidéo yi di aimer di commentaire tey thème bi am na solo trop tey ñuy waxtaane ndax am réew mën naa développé langue jàmbur kon ma joxal la kàddu gi. kon ñu jox Pape Ndiaye Dara mu nuyoo. boo defee kon ñu nuyoo bu baax a baax rek di nuyu waa Sénégal yëpp rek ci Seneweb TV te wax ngeen gën di abonné rek ci site internet bi am na solo bu baax a baax ndax toujours ay émission yu am solo ngeen fi gis ñu koy waxtaane di nuyu sëñ Mame Mor Dieng ak sëñ Garas ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen siyaare bu baax a baax. kon mbokk yi suñu thème tey mooy am réew ndax mën naa développé ci langue jàmbur man nag ni ma ko gisee am réew mënut a développé ci langue jàmbur waaye xam naa balaa boobu dañuy jox Galas mu dugg ci biir thème FCF. waaw Mame Mor ci thème bi am na solo trop am réew mënut a développé ci langue jàmbur ndax tey soo xoolee suñu école yi duñ jàngal suñu làkk te suñu làkk moo war a nekk première wolof wala séeréer wala pël wala joolaa ak langue yu bëree bëri tey boo xoolee amul suñu école yi français nga fi gis ak anglais ak yeneen xeeti jàng kon tey ji jot nañu jàngal suñu école suñu langue bi nga xam ne si suñu langue nationale la kon dégg ngeen li Galas wax kon day jox suñu Pape Ndiaye. waaw suñu Mame Mor Dieng comme noonu suñu Fall waxee rek am na solo parce que boo xoolee boo déggee ñu naan indépendance ba tey moomaguñ suñu bopp lii da ngay waral réew moo xam ne si daanaka looy def rek France moo leen jiite yaakaar naa ne kon moomaguñ suñu bopp kon yaakaar naa ba tey comme ni ko Galas waxee rek war nañoo am suñu langue suñu làkk bopp boo xam ne si moom la ñuy jiital comme olof bi ñu jàng ko ndax yaakaar naa ñu bari fi ñu doon nii boo demee ci école yi liñ leen di jàngal duñ ay tubaab yu yàgg lañ leen di jàngal ay yoo xam ne si kenn xamu leen daanaka ñoom sax élèves yi da ngay dégg ku ci am bac ba nekk cité da ngay dégg sax mu koy waxaat naan ñu man de temps yi ma naan jàng daan toll ay sixième ak yooyu yi ma naan jàngal man yaakaar naa ne daal li ma naan jàngal noonu ñu jàngaloon ma olof wala ñu jàngaloon ma Serigne Touba ma xam ko wala ñu jàngaloon ma Alaaji Maalik ma xam ko moo ma gën fuuf man may jàng ay tubaab yoo xam si xamuma leen yoo xam ne ay nasaraan yoon ba faatoo yàgg na bu yàgg seen maam moom yaakaar naa war nañ koo seetaan bu baax waaw war nañu ko seetaat bu baax a baax ndax Sénégal bi amee indépendance ba tey gisuñu mu jàngale langam ba tey mi ngi topp ci France gis nga suñ état yi ndax français bi maanaam gis nga ñi koy jàng à chaque fois bu demee ci kaw nga xam ne ñoom la ñuy wax moom lañu yaakaar ëllëg ci réew mi gis nga ni di nekkee ndax français du la jàngal leen loo xam ne lu ay naxaate ndax tubaab bi dañ ñoo nax ba nga xam ne tey jii France lépp loo xam ne Sénégal moo ko moom tey France teg na ci loxo te loolu mënuñu ci dara lépp loo xam ne rek mi ngi feeñ fii tey français yi teg na ci loxo ngir lépp nag dañoo gargal seen langage ak seen xaalis bi nga xam ne bànnañ ko bi ci yooyu yëpp kon ñu dox suñ Galas mu gën a dugg kenn. waaw boo xoolee te jot na jàngale suñ Tuuba comme Pape ni ko waxee sànq rek ak suñu Alaaji Maalik ak suñu mag ñu bàyyi ñas ñoom ñëpp tey ñu jàngale na si école yi ñu gën kaa xam mais léegi boo xoolee école yi daanaka ñuy jàngale kenn xamu leen ay 1900 leen fi deewoon kon tey jot nañu jàngale suñu mag ñu baax yi nga xam si li ñu fi def du jeex chaque jour yaakaar naa boo jël thème ci seen Tuuba wala maam Alaaji Maalik wala Baye Ñas
ay royukaay lañ kon du jeex. wala si tubaab yi indi 7 tonnes 500. waaw mu ngi ko jàngal 7 tonnes 500 ñu doon jàngale ci Sénégal yaakaar naa réew mi dina gën a développé ko ñu gën a xam ñooy kan mais di jàngale ay tubaab yu kenn xamul parfois dañuy gis sax xam si day am complexe pour wax wolof te moo naam kon loolu war nañ kaa xoolaat bu baax tey jot na nag ñu jàngale suñu làkk bi waaw maam moom. waaw Pape Ndiaye kon loolu noo gisee. waaw dëgg la comme ni ko Galas waxee rek na solo ndaxte yaakaar naa ne loolu moom dafa bëri ci école yi te yaakaar naa ne école boo dem am na ñoo xam ne sax dañuy def ay minutes yoo xam ne si ku wax olof yow dañ lay duma ci école yi am na loolu am na ci te yaakaar naa ne loolu maanaam li ko waral mooy dem ba xale bi loolu sànq ni li nga wax rek mooy dem ba dee ci yaram ba nga xam si day am complexe wax olof xam noonu ko waxee rek noonu la amee ci école yi kon yaakaar naa ne war nañ cee mën a jugaat bu baax a baax yaakaar naa ne kon loolu bala ñu ci mën a jugaat di ci sori sax maanaam faaw beneen président day ñëw sensé li am ci réew mi bari bari te xam naa ne loolu du yomb waaye nañu koy mën a may rek mooy beneen président amaat fi te aussi ñu mën a sensé yëpp waaye ndaxte état bu ñëw nguur bu ñëw daanaka noonu lay doxee rek projet yi moom lay tegal yëpp ba ci Senghor ba ci Abdou Diouf ba ci Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall ku ñëw daanaka yooyu plan boobu ngay doxee kon yaakaar naa ne jot na benn président ñoom ñu changé ko bu neexee yàlla. waaw doon na beneen président bu ñëwee ñu xuus nànk-nànk bu fekkee mun ñoo changé lépp dina français bi maanaam 100% waaye ñuy def nànk-nànk ba keroog ñuy moom suñu bopp ndax boo gisee tubaab bi moo ñu galgal ci bari maanaam ndax wolof bii lu ñu tee ñu koy wax suñ tubaab 7 tonnes 500 bi moom Alaaji Maalik yëpp mën na kaa jël jàngale ko ci réew mi waaw waaye français yi dañoo baaxul ci réew français yi baaxul ci réew lépp loo xam ne Sénégal am na ko France tey teg na ci loxo France xanaa xam ne Afrique moo koy dundal Afrique mooy dundal France tey bu fekkoon ne Afrique génne nañ seen loxo ci France du nekk tus dara du ko nekk. tey niiwaanu kuy def xutba ci wolof te boo xoolee jumaa joo dem ci Sénégal 100% 5% ñoo fi dégg arab kon tey dafa mel ne loolu xepp suñu làkk la wala làkk wolof dafa demul fenn ba tax nu ñu kaa wax ci jumaa ji wala ci école yi ak fépp foo xam ne si làkk mën na faa dem rek tey suñu làkk bi jot nañu moderniser ko xoolaat ko bu baax gën ñoo respecté làkk moom yaakaar naa mënut a développé wu sans jàngale suñu làkk yi. waaw li nga wax ci comme pour day ñëw ci xutba yeeg yëpp man suñ rafaax yi laay gis koo xam ne day xutba wolof deret nit ñi yëpp a koy déglu si Abdou Rafaax yi moom suñ fàq moom laay gis kii xam ne day xutba wolof en chaque fois loolu moom yaakaar naa ñëpp teg nañ ci seen bët da ngay dem ki nga xam ne déggul arab ñëw ci jumaa ji toog nga koy xutba ay arab kooku bu demee amul dara loo xam ne jël na ko fa baa mu yóbbaale ko waaye it fekkee ne mënut a ñàkk ñu def wolof a def arab nit ñi mën a dégg nit ñi wax waaye fekkee da ngaa di wax arab yoo xam ne ñu ëpp ci population bi dégguñu ko mi ngi mel ne nitu nguur yi tey bu ñuy waxal kii bi comme thème bi nga xam président da ngay def en c'est quoi la trente boobu dama ne mënoon na kaa def ci wolof ndax ñi muy waxal di ëpp ci réew mi wolof lañ dégg wolof lañ naam. bu gaa yi di campagne di wàcc terrain bu olof yi leer nañ la ñuy wax loolu maa la ko xam gis naa fi mu doon nii bu gaa yi demee bay campagne wàcc ci sur la terrain nii nga xam si kenn réew mi kenn moomatu jamono boobaa booy wax ak nit ñi olof yi leer nañ ñi ngay wax kii ban koo fi gis man muy wax français ci élection yi loolu laa laaj kan nga fi gis amul kenn ku fi wax français ndax ñoom xam nañ li ñu bëgg xam nañ li ñuy wut léegi nag bu demee ba am ko nag léegi daal di door a sensé di plan sensé di programme léegi di wax français loolu kat moo ci mën dara léegi doo ci mën dara parce que yow doo leen ko xamee moo tax ku ñëw moom ngay def ku président bu fi ñëw noonu ngay mën a def waaye dañoo war di changer discours yi ndax discours boobu président def de 30 dafa am solo ba nga xam ne bu fekkee dafa dem bay wax am réew dañu ëpp te réew moom wolof lañ dégg wolof lañ xam dafa jàng français as tuut leen comme mën nañoo respecté ñooña wax wolof yi ñu dégg ndax ñu mën leen comprendre mën a xam la ñuy wax waaye duñ ko def à chaque fois même débat tey da ngay gis ñoo xam ne sax maanaam ñi duut de kii France ñu ngi ëpp liggéey ci réew mi daal métti. tey boo xoolee Sénégal 47% rek ñu ngi dégg français te boo xoolee président buy def campagne Pape wax na ko sànq bu ñu wàcc sur le terrain wolof yi leer nañ dañuy wax tey bu ñu demee ba falu bay def discours chaque le 31 kenn mun tax ban wax wolof français la ñuy wax di wax ñoo xam si yaa ngi wax ak say doomu réew te ñi si ëpp dégg ñu français kon kay wootoo si doomu réew français yi nekk France ngay waxal kon.
kon nag jot nañu changé ko jox gëdd suñu làkk ndax yaakaar naa nag suñu làkk bi nag làkk bu mën doon moo ñu ko dàqal wax naa ko sànq dangay gis koo xam si day am complexe pour wax wolof. kon dañuy dem suñ deuxième thème mooy maanaam ñi nga xam ne day jàng français ak ñëpp ñuy jàng daara maanaam sëriñ daara yi ak ñi nga xam ne dañuy dem di jàng ji nan nga leen gisee ci biir société bi moo xam maanaam ki nga xam ne dangaa bokk kër ñiy jàng français nga xam ne dañuy jàng français ak kiy jàng alxuraan ni ñuy jëlee maanaam kiy jàng français foofu bu yeewoo 7 heures du matin jox ko mu dem mu sàmm ba set sol ko yére yi set jox ko paas ak li mu dékkee mu dem ki nekk ci kër gi di jàng alxuraan moom danaa ko xaaral rek ba suñ bi fekk la wala fekkee da nga dee bu xëyee dem bu weer deewee 1000 francs la ñuy fay fee ci sëriñ daara wala 1500 te weer yooyu mën na am ñaari weer dañ ko jox sëriñ daara bu fekkee ki jàng français 15 000 yi nga xam ne moom lay fay lu tardé mukk loolu nag naka ngeen ko gisee ci réew mi. waaw sëñ Mamadou ba dégg léegi naan 15000 yaa naa école yi fi dool nii école boo ci dem yaa naa élèves yaakaar naa bu dee waajal boppam rek bu tëjee ba def vacance bay waajal boppam rek yaakaar naa inscription yi rek yaakaar naa dina mën ay 60 000 75 000 weer na bu xaali moo la ko ay weer fii dañ koy gis ay weer am na ñoo xam ne fi dool nii 30 000 la ñuy fay weer naan ma 15 000 te école daara yi boo demee fi dool nii daara yi fi dool nii boo demee 1000 francs lan lay fay te dañuy tàmbali fay te ñoom dañoo xam nga li lañ di fekk parce que daara boo gis benn daara buy dàq parce que daara xam na la xam ne ak yar ba ak lañ fay def moo tax daanaka sëriñ daara day am complexe di dàq xale bi mais bu dee ci école nasaraan amu ko école nasaraan yi boo demee weer premier bala 5 boo fay dañ lay dàq sama kanam ba tay gis naa ay cas yu ñu dàq ba tay ci école français yi loolu moo lay xamal ne kon école français yi ak daara yi kon war nañ leen a mën a xàjjale war nañ leen a jël suñu daara bi nga xam si yaar naa ne alxuraan mooy loo xam si boo ko jàngee doo ko rëccu ndaxte alxuraan boo ko jàngee ci da ngay mën a tudd doom alxuraan boo ko jàngul doo mën a tudd doom yaakaar naa ne boo ko jàngul doo mën a doon imam yaakaar naa boo ko jàngul tamit doo mën a maye soxna kon yaakaar naa ne kon alxuraan moom lañ gënoon mën a gën a seeral moom lañ gënoon mën a jox yitte yaakaar naa ci ay école kon loolu war nañ ko seeraat bu baax ba sëñ Mamadou. waaw kon Galas kon thème bi maanaam ñi nga xam ne day jàng français kon ni leen favori nga xam ne te weeram bu dee 15 000 dañ ci jot direct ki nga xam ne day jàng alxuraan nga xam ne sëriñ bi 1500 fay wala 2000 mën naa am ñetti weer du nga ko fay naka nga leen gisee ci réew mi. loolu moom lu mu war a xoolaat na si deuxième thème bi am na solo trop ndax boo xoolee ñi jàngale tubaab dañ gën a favoriser ñi jàngale alxuraan te alxuraan du moroomu français ndax alxuraan ci nga mën a nekkee imam ci nga mën a may say pa wax na sànq sax jëruma ci jaaraat kon war nañ kaa xoolaat respecté seen weer dafa mel ni sax danay parfois ñu dàq la ci école français yi nga ne dinaa ko yóbbu sa daara yi ndax ñoom duñ fay dara kon dafay mel ne dafay doyadal daara yi te daara yi yaakaar naa fi ñu toll nii moom mën a joxe éducation bu baax bu jaar ci yoon kon loolu lépp daal ñi ngi koy sàkku ci gouvernement bi mu defaraat ko xoolaat daara yi jox leen seen gëdd comme ni mu ko joxee école française yi ndax sànq maa ngi dégg nouveau bachelier ci sunan wolof yi ñuy def di réclamer seen droit kon ñi nga xam si ay étudiants di réclamer ñun ñi nga xam si ay dong la kon tey war nañ ñoo jox suñu gëdd di ñuy respecter à chaque fois bañ di ñu teg ay métti waaw. xam nga Sénégal bu ne ay jullit leen ba pare yow nga ne yow boo dee jullit yow li nga war a def mooy nga jàng alxuraan kan moo ko fi kan moo ñu ko indil yonent bi wax yàlla suñu borom léegi kon yow boo dee jullit yow léegi waaw boo xoolee ci Sénégal boo xoolee ñu ne ay jullit lañ léegi waaw léegi kon yaakaar naa kon Sénégal kon ay jullit moo fi ëpp waaye léegi kon bu dee jàng kon yaakaar naa ne alxuraan lañ war a gën a jox gën koo jox respect ndaxte yaakaar naa jàng alxuraan ñu mu dëgg lenn fii ñu fi yaru ñëpp ñi fi baax ñëpp ñu ci ëpp ci ak daara lañ jaar nañ waxante dëgg nañ ko wax ñi fi ñaanal ñëpp ay nit daara lañ fii ku fi wut réew mi ci sëriñ daara nga yaakaar da ngay dem bu ñaanal la ku fi wut yeneen même jàngalekat français yooyu noonu sax bu amee ay jafe-jafe ci école ci daara yi lay ñëw
kon yaakaar naa ne daara kon war na leen a mën a jox cër ginnaaw ñoo nga xam si dañuy jàng France dañuy ñëw ba ci daara di leen tàllal ay loxo bu ñu amee seen i examen ak di def seen i bagal yooyu kon yaakaar naa ne kon war nañoo mën a jox gëdd bu baax a baax daara yi war nañ leen jox cër war nañ leen jox cër bu baax a baax état bu Sénégal geesu leen comme ni ñuy fayee prof yi nga xam ne ñu ngi ci biir loolu état waroon na kaa defal sëriñ daara yi à chaque fois ñooy sonn ci dongo yi à chaque fois ñooy sonn ci dongo yi bu fekkee ne dañoo jaaxle dañuy dem ci sëriñ daara bi baa ñu dem ci sëriñ si heure suñ jommee rek dañuy dem ci sëriñ si baa ñu dem ci sëriñ daara yi kon ñooñu war na leen geesu xoolaat leen bu baax a baax ndax kat ni ñuy dundee metti na ndax da ngay gis daara joo xam ne day nekk ci koñ képp koo xam ne am nga daara bu nekk ci koñ nañ jël koñ boobu ñu jàppale sëriñ daara ba baax a baax a baax a baax nañ jàppale sëriñ daara bu baax ci wàllum ñoo xam boo mënee jël togg yóbbu fa ndax ginnaaw liñ leen di fay dafa néew te ñu yor ay donga war na leen mën a jàppale ñu leen di fóotal war na leen geesu ginnaaw daal bu baax a baax garas waaw fi may jeexale rek mooy ñu joxaat gëdd surtout ci daara yi ak ñi nga xam si ay ndongo lañ leen jàppale ci mu mën di nekk rek commençant ci état bu Sénégal mu dimbali leen jox leen respect comme ni nga ko joxee école française yi waaw. kon Pam Ndiaye. waaw fi may daalee rek mooy maam kon yaakaar naa ne comme ni ma ko waxee woon léegi rek ginnaaw réew moo xam si xaaj bi ay jullit lañ war nañoo mën a joxaat gëdd daara yu baax a baax xam ñooy kan ndaxte waxi yàlla doog nañu jàngale yaakaar naa ne fii ku fi ubbi daara waxi yàlla ngay jàng waaw di ci profité sax di ci nuyu suñu oustaz Baye Bàcci Lo di ko ñaanal bu baax a baax ndaxte yaakaar naa ab sëriñu daara la koo xam ne si tamit jaar nañ fa yaakaar naa ne te yaakaar naa ne daaraam ku fa jaar di nga xam ne alxuraan rek a wóor. waaw ñoo ngi nuyu Baye Bàcci Lo bu baax ndax jaar na ci daaraam ak am sotu jay ñoo ngi nuyu ak ngañ ñoo ngi nuyu ñëpp di leen siyaare bu baax a baax ñoom ñëpp jaar nañ ci seen daara di jaare waa groupe Walfadjri ci seen kii bi ñàkk fan yi di jaale Fallou Sall ñoom ñëpp ñu ngi leen jaale ndax ki am na tiis wu naqar mu daal seen kaw dégg nañ sax tey 23h la kii bi war a ñëw jóge Maroc kon ñu ngi nuyu Baye Garas Gueye jiiri kan di nuyu ñëpp den siyaare waaye balaa booba jox sama gars yi ñu tàggatoo mu njëkkee ci FCS mu tàggatoo. waaw maa ngi lay kon tey ñu tàggatoo leen jox rendez-vous fii rek ay fan ci seen beneen émission li ci réew mi di sant suñuy xarit mais ku ñuy jàppale sëñ Dame Ndiaye ak sëñ Xarim Diop Moustapha Sall ak sëñ Dampa Baye Diouf sant suñu xarit bu baax ñun gis nañ ni ñuy jàppale am sax lu ñu yéene waaye di ko wax yàlla na liggéey bi gën a yokk ndax gis ñu yokk rek comme Pam Ndiaye nga tàggatoo. waaw si maam li may tàggatoo rek mooy di leen nuyu parce que di leen ñaanal parce que émission bi yaakaar naa ne am na solo bu baax a baax comme noonu ñu ko waxee ku déglu émission bi di nga xam ne émission bi am na solo trop kon ñu gën di bàyyi xel daal di abonné wu ci Sunu Yëf TV di abonné wu bu baax a baax am na solo di nuyu suñu grand sëñ Dame Ndiaye di ko ñaanal dañuy jàppale bu baax a baax ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax di nuyu ñëpp di ñaanal waa Massam Diallo. di fàttali suñu service commercial ku am la publicité rek 76 914 34 68. comme numéro yi mooy affiché ci suuf képp koo xam ne dafa am naqar wala loo xam ne buñ ci woowee rek ñu dinañ ñëw jël ko te dinañ si jot. jërë ngeen jëf mbokk yi kon ba beneen yoon.